alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniyya. Bismillahi rahmani rahim. Ya himmata shaykhi huduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. ñoo ngi génnoon buntu ba nga xam ne ñoo ngi ci doon jàng yi waddal jëfu doomu aadama, jëf yu baax yi nga tabax bam kowe nga xëy benn bés def lenn mu yàq jëf yëpp. xam nga loolu jar naa xam pour nit moytu ko. yooyu jàngoon nañ ci ujbu ak riya mooy ngistal. jàngoon nañ ci tamit tuumaal koo xam ne dafa sangu dafa aar boppam ci mooy yàlla nga tuumaal ko comme njaalo nga ne njaalo na te njaalowul. bokk na ci bàyyi julli tàkkusaan te fekk amul benn ngant, ak nga liggéeyloo nit ba pare nga war ko fay nga bañ ko fay, loolu tamit day yàq jëf ya nga jëfoon sa diggante ak sa borom. ak lekk lu araam day yàq jëf. borom xam-xam yi sax nee nañ kuy lekk lu araam même su bëggee jaamu yàlla du ko man, ndax lu araam li moo ko koy tere. ak askanal yàlla nuróole, nga utal yàlla ku nuróog moom, wala nga ne yàlla dafa am fu mu tàmbali dafa am fu mu sosu, wala boog nga woyofal maqaam ak yàlla. yooyu yëpp bokk na ci yàq jëfu doomu aadama. bokk na ci tamit saaga malaaka yi wala saaga yonent yi di leen ŋàññi, loolu tamit day yàq jëf ya nga jëfoon ci yàlla. ak tamit wëlbati tur yàlla yi nga xam ne maanaam abdullahi nit tudd abdullahi, abdurrahman, abdul hakim, nga bàyyi fa abdu ba mooy jaam bi nga tuddee ko allah. laay mooy allah. wala rahman, nit ko tudd rahman nga ne ko abdurrahman nga ne ko rahman. abdul malik nga ne ko malik. nga bàyyi abdu bi nga xam ne mooy firi jaam ji nga jël di ko woowee nag turu yàlla. loolu tamit day yàq jëf. Cheikhu Tidiane sax dafa dëgëral ci masala bi, nee na donte xamoo woon sax soo ko waxee day yàq sa jëf. ak soppi loo xam ne dafa leer ci diine gi, nas texte alxuraan ñëw na leeral ko, nga ñëw soppi ko. comme joxe zakat, yàllaa ko jàngale ci alxuraan, nga ñëw ne zakat warul. wala ki ñu fase woon ñett nga ne ba léegi jëkkëram dagan na ci moom, te alxuraan ne woon na su ko fasee ñett il faut beneen jëkkër jaar ci diggante gi. ak di wootu kashfu, yàlla wan na ma nàngam te fekke du dëgg. wala ngay jeng say ndigalu waajur, wala ngay lor mbindeef mi, wala di naan sàngara, wala di njaalo, wala mbirum rambaaj yëpp. ak saaga njabootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala saaga ŋàññi wali yàlla yi lañ jàngoon ci buntu bi passé pour fàttali ne day yàq jëf. fi mu ne nii ñoo ngi jàng ya nga xam ne teggin la yi ñuy sàkku ci yenn mbokk yi, maanaam teggin yi nga xam ne baax na nit tegginoo ko ci biir xadara gu mën a nekk ci xadara yi. mu ne wa inda liqaa tasaafahu duna kulfatin bi bashin wa ruxbin duna qaddi abusati wa inda iftiraaqi majma'in kalwadifati wala budda min taqdimi azka tahiyati wala tatadaabaru wala tataqaata'u wa kunu ibadallahi ixwana xirfati كذاك تعاون على البر والتقى ولا تتعاونوا على فعل سوءة. تهادوا تحابوا بينكم دون كلفة وأعطوا لمحتاج ولو شق تمرة. mu ne wa inda liqaa su ngeen dajee yéen mbokk taalibe yi saa bu ngeen dajee wala mbokk jullit yëpp sax tasaafahu nuyu wante leen duna kulfatin ci lu dul jafe-jafe. nuyu goo xam ne du la indil jafe-jafe, doo ci def te malluqu ba mu ëpp. malluqu mooy bëgg-bëggulu wan nit ki ne danga kaa bëgg ba mu ëpp, loolu mooy kulfa gi mu ci jublu moom. mu ne fu ngeen daje na ngeen nuyu wante de yéen mbokk taalibe yi wala yéen mbokk jullit yi. lii sunna yonent bi la te hadis indi na ko. yonent yàlla ma laaj nañ Abu Zarrin radiyallahu anhu ñu ne ko est ce que yonent bi daan na leen nuyu loxo ak loxo
Abu Zarri ne wallahi ma laqitu rasulallahi qattu illa safahani musuma daje yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn bés lu dul mu jël loxoom teg ci sama loxo nuyu ma benn bés sax yónnee na sama kër fekk damaa génn bi ma ñëwee ñu ne ma yonent bi de yónnee na fi ma daal di gaaw dem kër ga fekk moo ngi tëdd ci lal bi ba ma ñëwee sax daf maa sooru noonu yaa ngi dégg de jël ma rek taf ci dënnam mu ne kaana tilka ajwada wa ajwada boobu sax moo gënoon neex gënoon rafet sax jox loxo yonent bi jëlee nañ ci moom Anas moo solo hadis bi ne inna al mumina ida laqiya al mumina fa sallama alayhi wa axada bi yadihi yusaafihuhu tanaasarat xataayahuma kama yatanaasaru waraqu shajar jullit su dajee mbokkam jullit su dajee mbokkam jullitam ñu nuyuwante ñoom ñaar bëgg kontaan seen bàkkaar yi day wadd comme ni garab goo xam ne xob yi dañoo wow ngelaw ñëw yëngal garab ga ni xob yi di waddee noonu la seen bàkkaar yi di waddee kon xam ne deke nuyu lu am solo la musaafaha lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innal muslimayni iza iltaqaya wa tasaafaha wa dahika kullu wahidin minhuma fi wajhi saahibihi la yaf'alani dhalika illa lillahi lam yatafarraqa hatta yughfara lahuma ñaari jullit suñ dajee saafuwante kenn ku nekk reetaan ci sa kanamu mbokk reetaan ci sa kanamu mbokk kontaan bëgg kenn du ko def ci ñoom ñaar te defewuñ ko ngir lu dul ngir yàlla lu dul yàlla jéggal leen xam nga yàlla dafa bëgg ñëpp nekk benn moo tax wala tanaazaw fa tafsalu loolu mooy indi wattaqullah waslihu zaata baynakum ragal leen a defar seen diggante li bokk na ci liy defar diggante soo rombee nit ki nuyu ko mu xam ne yarale ko dara parce que assalaamu aleyka li muy firi mooy yàlla na jàmm nekk ci yow ku la yéene jàmm kooku xam ne ne sa xol bi yoreloo ko dara loo xam ne day mel ni mbañeel wala kiñaan nuyu gi ñuy wax nag nuyu góor ak góor la wala nuyu jigéen ak jigéen musaafa suñ ko waxee mën na nekk yedd ak yeddu loxo ak loxo ma jël sama loxo nuyu la ci sa loxo mooy musaafa dagan na góor ak góor ak jigéen waaye nag lii ñuy wax ni musaafa bi araam na diggante góor ak jigéen ci xeetu yonti yàlla Muhammad la ko dalee ca yonent bi ba bés bii ñu toog fii nii tey gisuñu benn boroom xam-xam bu daganal nuyu góor ak jigéen lu dul ñaari boroom xam-xam lañ mus a gis ñoo xam ne dañoo daganal nuyu góor ak jigéen depuis jamono yonti yàlla Muhammad ba tey kenn kaa ngi Égypte mooy limaam Qardawi keneen kaa ngi fii ci Sénégal fii benn waliyu yàlla doomu waliyu yàlla moo ko daganaloon waaye nag ruduut yi bari woon nañ ba dëgg feeñ ne ñàkk nuyu jigéen moom mooy yoon ndax yonent yàlla Muhammad dafa wax ci xadis ci mujamu tabrani ku bëgg a gis xadis bi soo demee ci mujamu tabrani dañ ko gis yonent bi nee ne la an yut ana ahadukum bi mixyatin min xadidin fi ra'sihi xayrun min an yamussa yada mraatin ñu jël mixyat mooy li ñuy ñawee mooy puso ñu jël puso wala boog soo nee nga ne pont sax ñu daaj ko ci sa bopp bi daaj ko fekke puso weñ la ñu daaj ko ci sa bopp bi yonent bi ne li muy méttee mu ne moo gën ci yow jullit bi nga jël sa loxo teg ci loxo jigéen te xam nga kuñ fi waxoon nañ daaj benn puso sa bopp yaakaar na nga ñàkk nuyu jigéen moo koy tane puso ci bopp yaa ngi dégg puso weñ bi mixyatin min hadidin la wax nee na puso weñ ñu jam la ko ci sa bopp moo gën nga laal loxob jigéen ci mujamu tabrani hadis baa ngi foofu yonent bi sax am na benn bés muy lim mu ne bët dina njaalo ñu ne ko luy njaalo gi mun a xool jigéen xam nga dafa araam mu ba mu yeggee ci loxo yi mu ne al yadu zinaha al batch loxo njaaloom mooy laal yaa ngi dégg kon daganul ñu alhamdulilah yàlla dimbal nañu fii ci xadara bi du suñ aada fii duñ gis sax man de gisaguma ko fii góor guy nuyu jigéen wala uzakki ala allahi ahadan waaye fii nag gisuma fii góor guy nuyu jigéen te na continuer parce que loolu sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aïchatu laaj nañ ko ñu ne ko yonent bi est-ce que daan na nuyu jigéen Aïchatu ne wallahi te dafa gëñ ma massat yadu rasulillahi yada mraatin qattu wallahi gëñ naa ci yàlla ma massat yadu rasulillahi loxo yonent bi musul laal yada mraatin loxo jigéen qattu benn bés Aïchatu moo ko jigéen ñi sax ba ñuy dugg ci lislaam ca ginnaaw fathu Makka ba mu bàyyaa gañ doon def yonent yàlla Muhammad joxul mu bàyyaa xam nga mu bàyyaa mooy ñoo ngi jaayante sooy jaayante ni da ngay jël sa loxo teg ci loxoom ak loolu yëpp de yonent bi nuyuwul jigéen waaye dafa waxoon Hindu zawjatu Abi Sufyaan
moo jiite woon jigéen ñi mu ne nañ ko jox loxo yaa ngi dégg de mu mel ni moo leen jox loxo. kon li hadis bi soo demee ci sahih muslim moo nga sahihu muslim suñ leen di wax ay sahihu muslim wala sahihul buxaari wala sahihu abu daawuda yooyu suñ koy nettali da ngeen di war a xam ne yooyu téere mooy téere yi gën a wér ci xam-xamu hadis. waaw téere yi gën a wér ci xam-xamu hadis mooy asihaahu sitt juróom-benn téere yi sahihu muslim ci la bokk. foofu Aïchatu moo wax te ba muy wax dafa gëñ ne gëñ naa ci yàlla loxo yonent bi musul laal loxo jigéen. waaw Qardawi yi ci Égypte daganal na ko Qardawi borom xam-xam la moom mooy raisu ittihaadil ulama mooy borom xam-xam yi suñ dajee dañoo def benn ittihaad moom mooy président mooy rais mooy aminul am bi borom xam-xam la naam jàmbaar la waaye fa mu sukkandikoo yaa ngi dégg fa mu sukkandikoo daanaka du sukkandikoo waaye daal waaw fa mu sukkandikoo daanaka du sukkandikoo waaye ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis inni la usaafihu nisa yonent mu ne man du ma nuyu jigéen hadis la hadis baa ngi ci sunanu nasaa'i sunanu nasaa'i ci juróom benn téere hadis yi gën a wér la bokk sunanu nasaa'i sunan ibnu maaja ci juróom benn téere hadis yi yu gën a wér ci la bokk soo demee foofu da nga gis yonent bi dax inni man te inna ku nekk xam ne kalimatu tawkiidin la harfu tawkiidin wa nasbin yansibul isma wa yarfa'ul xabar man laa usaafihu nisaa duma nuyu jigéen te moom mooy suñu royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi roy leen yonent bi yii nii bokk na ci yi ñu war a roy yonent bi am na nag yoo xam ne kenn mënu cee roy yonent bi comme da daan woor ba woor guddi loolu kenn mënu cee roy yonent bi ndax woor guddi ñun àttanuñ ko ndax def na sax moom yonent bi in lastu ka ahdikum innani abitu inda rabbi fa yutimuni wa yasqini man melu ma ni yéen damay fanaan ci yàlla mu may lekk may naan kuy fanaan ci yàlla mu koy may muy lekk muy naan yow mi nga xam ne fii ci sa néeg rek ngay fanaan soo waxee yaa ngi koy roy foofu ci côté boobu da ngay sonn kon inni laa usaafihu nisaa dañ cee war a roy yonent bi man du ma nuyu jigéen parce que bari na fitina gu jaar diggante góor ak jigéen te fekk ci nuyu la njëkkee waaye koo nuyuwul mënu leen seq dara xanaa kay su ngeen di seq dara loo xam ne bu ëllëgee dañuy wax lii de daganul booba da ngeen a passé nuyoo waaw da ngeen a passé nuyoo est-ce que dégg nga wax bi léegi nag dafa am dalil boo xam ne moo gën a sax daanaka moo gën a simple moo gën a sax daanaka jege parce que ñun dañ ñoo tere xool jigéen comme niñ teree jigéen xool góor jigéen ñi ne dañu yaakaar ne ñoom may nañ leen ñuy xool góor yi déedéet ni mu araamee góor xool jigéen noonu la araamee jigéen xool góor waaw Abdullah ibn Mas'udin gumba la da doon ñëw ci yonent bi di ziyaare yonent bi ne soxna ñaari soxnaam yi mu toggaloon dem leen làqatu kenn ko waaw yonent bi kii gumba la dañu gis kii gumba la dañu gis yonent bi afa umyawaani antuma yéen da ngeen a gumba yéen ñaar gumbawu leen maanaam yéen a ngi koy gis kon su nekkee ne dañoo tere gis gi kay sëñ bi yaakaar naa laal bi kay kenn waxatu ko ah moo tax nag am na ñaari borom xam-xam yi laa gis ci àdduna ñu ko daganal te suñ borom xam-xam bu Sénégal bii nii bi mu koy dagan tamit dafa sukkandiku ci waxu borom xam-xam ba nekk Égypte mooy Qardawi biñ ko ne waaw hadis bi loo ci wax inni laa usaafihu nisaa mu ne li yonent bi wax duma ko def firiwul ne loolu dafa araam waaw loolu la wax loolu dëgg la qaayida usuliya la yonent bi ne su waxee duma def dara firiwul ne loolu dafa araam waaye nag foofu soo fa xoolee tamit da nga gis ne nekkul li yonent bi wax ne duma ko def yépp a dagan am na lum deful te dafa araam su nekkee ne lépp lum deful rek dafa dagan ñu jàppee ko noonu waaye am na lum deful dafa araam kon duñ ko mën a nangul foofu dañ koy wax bii nii ca yam deful te ñu araam la bokk est-ce que dégg nga wax bi de dafa xaw a xottul léegi nag moom nee na daganalu ko sax itlaakan nekkul ne dafa daganal nuyu jigéen itlaakan waaye nag inda darurati wa iza daat ilayha alhajatu ñaari nukta yi la wax mu ne inda darurati su nekkee ne lor la daal su demee ba soo ko nuyuwul day nekk lor ah comme ça am na ñoo xam ne suñ la nuyoo sax wuyu leen dañuy dem di nettee di diw daal moo ñàkk kersa ma koy nuyu mooy ñàkkal kersa yi mel noonu mu ne su demee ba foofu wa daat ilayha alhaja mu ne tamit xaaji woo ko maanaam mu nekk ci xaala goo xam ne yaa ngi dégg de comme photo bi wali yàlla bi génne woon ci
ci téeréem bi reine d'Angleterre di nuyuwanteeg buuru Saoud reine d'Angleterre di nuyuwanteeg buuru Saoud comme que ñaari buur lañ suñ teewee ñu nuyuwante dafa am lu muy signifié comme yooyu la istidlaalo moom Shahra Qardawi waaye nag yooyu tegul fenn daal li wër te ñëw ci hadis yonent bi mooy jigéen warul nuyu góor warul nuyu jigéen te avant loolu jigéen warul xool góor warul xool jigéen xool bu njëkk bi jéggal nañ la ko waaye ba ciy tegu soo ko téyee danga ci am bàkkaar ndax bët dee njaalo loxo dee njaalo moo tax mu ne wa inda liqa tasaafahu duna kulfatin su ngeen dajee dee leen nuyuwante bi bashin ci ubbi sa kanam nag dara gënu ko waaw wa ruux bin ak yaatal sa xol duna qabdi walis téye abusatin ñàngal mooy lëndëmal sa kanam ci kanamu sa mbokkum jullit yaa ngi dégg duna qabdi abusatin maanaam nga bañ a ñàngal sa kanam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza altaqa almuslimaani fa tasaafaha wa hamida allaha wastaghfara ghufira lahuma ñaari julli suñ dajee daal di nuyu wante ñu sant yàlla ñu jéggulu yàlla jéggal leen wa fi riwaayatin qabla an yatafarraqa yàlla jéggal leen balaa ñëw texali ko fi nga dajeeg sa mbokk jullit ngeen nuyu wante rek sant yàlla rek jéggalu yàlla jéggal leen seen i bàkkaar balaa ngeen di texali ko yonent bi waxaan na ci hadis ne tasaafahu yadhabul ghillu an qulubikum nuyu wante leen mbañeel génn ci seeni xol waaw nuyu wante leen bañeel génn ci seen xol bañante yonent bi sallallahu alayhi wasallam kum daan nuyu même naa fexey su leen daan nuyu def leen daan nuyu ubbi kanamam ba mel ni ñoom defuñu benn bàkkaar ba am ci saaba yi ku ko ne yow yonent bi sooy nuyu naa fexey da ngay bég kontaan mel ni ñoom ñoo ngi ci dëgg yonent bi ne nahnu nabushu li rijaali wajhan wa qulubuna tal'anuhum nahnu nabushu li rijaali wajhan man damay ubbi sama kanam ci ay nit fekke wa qulubuna tal'anuhum léeg-léeg sa fekk sama xolan koy rëbb waaye lii nii sunna yonent bi la pour nga nuyu ubbi sa kanam ci nit ki ndax nit soo demee ba mu nuyu la nga bañ koo faale wala mu xool la nga ñàngal nee nañ kanam du kaso waaye kuñ ci tëj mu xam ko loolu day fekk mbir mi nag passé na fi mu war a yem ndax yonent bi nee na am na yërmande yàlla di wàcce chaque jour da ci mboolem bindeef yàlla dañ ciy jot lu dul ñaar ñu tongoo suñu rombee duñ ñuy wante nuyu wante gi nag surtout si jotaayu wasifa yi suñ paree jotaayu wasifa ak yu mel noonu kenn ku nekk gestu sa mbokk nuyu ko loolu dafa am solo Tabraani nettali na jëlee ko ci Anas radiyallahu anhu nee na kaana ashaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam iza talaaqaw tasaafahu wa in qadimu min safarin taanaqu ashaabu rasulillahi suñ daan daje dañ doon nuyuwante suñ jógee tukki nag kenn si ñoom su jógee tukki dajeeg sa mbokk du ngeen yem ci musaafaha nuyuwante ni waaye dañ koy akolaat yaa ngi dégg ngir mbëggeel gi nekkoon seen diggante gis nga lii dee tax ñu ngi bëggante miinante kenn ku nekk ñeme sa morom nuyuwante dafa am solo yonent bi nee na sax sallim ala man taarif wa ala man lam taarif nuyul ki nga xam ak ki nga xamul ki nga xamul sax dañ laa wax nga nuyu ko naka nag ki nga xam ne dañ kaa xam te ngeen bokk sax xadara wala ngeen bokk jàkk fi ngeen di jullee loolu am solo yonent bi waxaan na ci beneen hadis inna allaha yubghidu al mu'abbisa fi wujuhi ixwaanihi yàlla day mere koo xam ne saa bu toogee ci ay mbokkam jullit day ñàngal kanamam leen demal kanamam duub bi kanam gi moom fu mu nekk rek day ñàngal kooku yàlla daf koy bañ mu ne wa en daftiraati suñ teqalikoo majma in jotaay suñ nekkee ci jotaayu waxtaan la wala jotaayu zikar wala jotaay yu mel noonu jotaayu julli mu ne suñ paree ñu nuyuwante kal wasifa te lu mel ni wasifa loolu dafa rafet wala budda du ñàkk min taqdimi jiital azka tahiyati nuyoo bu sell asalaamaaleykum kenn ku nekk gestu sa morom ne ko asalaamaaleykum lii mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala tatadaabaru bu leen wonante ginnaaw wala tataqaata'u bu leen di dogu hante
wa kunu ibadallahi nekk leen ay jaamu yàlla ixwaana xirfati mbokk yu bokk métier di liggéey maanaam yéen ñëpp ay jullit ngeen su nekkee ne maa ngi wax ak xadara bi damay wax yéen ñëpp ay tijaan ngeen en même temps yéen ñëpp tamit ay taalibe Baay ngeen mu nekk ñetti alaaka bu ci nekk mu daanaka bu gën a dëgër sa morom nga ne bële la boobaa wala tata daabaro bu leen wonante ginnaaw loolu bépp jullit won nañ ko bu digal nañ ko bu mu wan mbokkam jullit ginnaaw yonent bi ne fa man hajara axaahu fawqa salaasin fa maata daxala naar képp ku dogg sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan soo deewee safara nga jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nauzu billah yonent bi nee ne jëf yi ngeen di jëf bépp lëndi ak bépp alxames yàlla day indi jëf yi ma xool ko xam nga kooku moo ngi fi de demagul de bépp lëndi ak bépp alxames yàlla day indi jëf yi ma vérifier ko xool ko yàlla day jéggal bépp doomu aadama goo xam ne def na lu ñaaw lu dul bokkaaleeg yàlla lu dul nit koo xam ne moom ak mbokkam jullit dañoo am tongo seen diggante gis nga wala tata daabaru bu leen wonante ginnaaw ñàkk a wonante ginnaaw day tax nit ñi nekk benn wonante ginnaaw day tax nit ñi féewaloo xiiroo ŋaayoo te xeetu yonte yàlla Muhammad liñ am ci xiiroo ak ŋaayoo ak féewaloo rek doy na depuis jamono sahaaba yi ba bés ni ki tey foo xool rek daanaka góom la wax dawi yuuna wal bilaadu shajaya la waaja wax ñu ne ñun lépp benn la kaamil gi benn kaamil la yonent bi kenn la kaaba gi benn kaaba la yàlla mooy suñu borom kenn la ñun wax dawi yuuna lañ waaye wal bilaadu réew yi shajaya ñoo ngi tasaaroo soo demee gis nga Libi la fa xew macha allah kenn ku nekk su gestoo Iraq gis la fa xew tanzimu Daesh a ngi foofu dawla al islamia fi Iraq wa Sham di reyaate barke démb lañ rey juróomi téeméeri nit yoo xam ne ay jigéen a ngi ci ay xale te bañ leen di rey dañ leen a gas rek suul leen loolu barke démb la soo duggee ci internet bi dañ ko gis nga dajale juróomi téeméeri doomu aadama ñii nga fetel leen rey leen ñii nga gas ay xamb yaa ngi koy gis nii ci image bi ay xale ak ay seen yaay yëpp ñu buub sànni dugal ci pax mi soo ne nit ñu ne ñoom ñoo nekk ci dëgg nga dem Yaman xuusi yu ne yaa nga fa mais tanzimul qaida nga fa tamit reyante baa ngi tulleeg Mali soo demee Syrie Bacharul Assad jabhatu nusra xarbu Daesh waa Daesh encore ñoo nga fa foo gestu rek ci alamul islam yi soo demee Nigéria Boko Haram yaa nga fa barki démb rek ki nga xam ne mooy porte parole faydatu tijaniya foofa ci Nigéria moo ngi tudd Cheikh Tahir Bouti atalallahu baqaahu barki démb rek moo ngi doon mottal kaamil alxuraanum fële ci biir Nigéria ba muy ñibbi mbooloo mam àndaloon rey nañ ci lu mat juróom fukki nit te kenn defu ko ñu ne lu dul Boko Haram moom lañ soxla woon far yàlla def moom otom jiitu na ñu daal di dal si ñeneen ñi rey ci 80 personnes am na ku ma woo Nigéria nee nañ dañuy def mu jàmmala rek waaye la ca dee ëpp na 80 personnes koo xam ne moom mooy porte parole xam nga loolu mën na daal ku nekk ko parce que ñooñu fi ñun lañ bokk te loolu c'est la première fois may gis ñooñu ñuy attaqué ahlul faydati ndax ñun waa faydu gi foofu ci Nigéria dañuy def chaque année foofu gàmma goo xam ne juróomi millions yi doomu aadama dinañ fa daje alal aqal waaye mosuñoo dégg benn yoo dee fa kii nii nag dafa nekk nit ku dëgër mooy porte parole faydu bi foofu suy wax dëgg lay wax gouvernement bi su jàkkaarloo ñoom dëgg la leen di wax xam naa ñu bëgg koo féetale boor waaye lu yàlla namul kenn mënu ci dara moo tax wala tata daabaru lii qaida la goo xam ne war nañ ko def ay thème tasaare ko ci adduna yi waxtaanee ko ci télévision yi bindi ci ay maqaalaat tasaare ko ci Facebook yi ak ci yaa ngi dégg de fu ne ci adduna bi pour nit ñi jot ko xam ne jullit ñi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne al muslimu alal muslim haramun damu jullit ak jullit deretam aram na mbir mi nag njëkkeewul fii depuis démb la gis nañ ku toll ni Seydina Ousmane ibnu Affan nekk xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am gaa yoo xam ne war nañ këram lu mat fukki fan ak juróom lekk du dugg naan du dugg bañ cëppeelu ci biir kër gi jàkkaarloog moom mu ne lan ngeen bëgg ñu ne ko dañ lay rey mu ne leen xanaa yéen xamu leen man yonent bi génn na àdduna moom ma gërëm ñu ne ko loolu du tee ñu rey la mu ne leen xanaa xamu leen pàkk bi nekk fii ci penkum jàkka bi yonent bi def na leen ku ko jënd boole ko ci jàkka ji yow sa ajana pare na bés pencum yàlla man mii maa ko jënd ngeen ne da ngeen may rey ñu ne ko dañ lay rey adduna yàgg naa ñaaw du tey la doog a ñaaw mu ne leen xamu leen xanaa yonent bi def ne woon man xafara bi'ra rumata falahul janna man ishtara bi'ra rumata falahul janna képp ku jënd biiru ruuma bii jullit ñi di ci root baat yem ci ku nekk
ak yem ceeg sa morom yow sa àjjana pare na te man mii maa ko jënde woon ci junniy dirham loolu si xaalisam la bu lew ñu ne ko xam nañ loolu waaye du tee ñu rey mu ne leen xanaa xamu leen gazwatu Tabuk jaysul usra yonent bi def ne man jahaza jaysal usra falahul janna ñoo ngi war a xeex ji fu sori te naaj bi dafa tàng amuñu dara képp koo xam ne yóbbal nga armée bi xare bi jox nga leen la ñuy war a lekk ba foofa yow sa àjjana pare na xamu leen xanaa man maa ko defoon Seydina Ousmane li mu def ci jaysul usra gisuñu ci l'islam depuis jamono yonent bi ba jamono yonent bi jeex ba taabiina yi ba taabiina yi gisuñu ku financé ci l'islam lu toll ni Seydina Ousmane li mu financé ci ghazwatul Tabuk mooy jaysul usra borom xam-xam yi nee nañ gisuñu ko ci l'islam ci jamono yonent bi ak ci taabiina yi ña ca topp téeméeri at yooyu ak yeneen téeméeri yi ci topp gisuñu ku financé ci l'islam lu toll ni li Seydina Ousmane def ci benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Ousmane dafa financé ba jël ay junni dirham di ko tasaare kanamu yonent yàlla Muhammad ngir kontaan yonent bi ne ma darra Ousmane ma faala ba'da al-yawm maa ngi leen di yëgal ne bés ni ki tey ginnaaw tey lépp lu Ousmane def du ko lor ci yàlla xamul leen xanaa man maay kooku ñu ne ko danañ la rey de du tee ñu rey mu ne leen yonent bi nee ne deretu jullit daganul tuur lu dul ci ñetti mbir te benn bi defuma ci benn mooy da ngay murtat génn ci l'islam ginnaaw bi nga nekkee jullit mu ne leen man mosumaa xam diine guddul l'islam beneen bi da ngay rey doomu aadama mu ne leen man li toll ni mbaggu bi yow mosuma koo tuur ci deretu jullit beneen bi da ngay njaalo fekk yaa ngi sangu yaa ngi sëy yaa ngi am jabar nga dem mooy yàlla wala yaa ngi am jëkkër nga mooy yàlla l'islam rey na la mu ne leen man ci jaahiliya avant ma dugg ci l'islam mosuma njaalo waxatuma la ba ma duggee ci l'islam ñu ne ko ak loolu yëpp du tee ñu rey na Seydina Ali dafa mer ba jël jaaseem dal ci gaa yi tasaare leen mu taxaw Seydina Ousmane ne ko Ali mu ne ko bul sonal sa bopp fenêtre bee nga gis ne mu ne ko sànq la ma yonent bi def te jël lii foofu mu ne ma tey ci ñun ngay ndogoose te man ndogoose ak yonent bi nag moo ma gënal lu ne kon bàyyi leen Ali ibn Abi Talib nag xam ne li Seydina Ousmane wax dëgg la te musul fen ci foofa nag keroog maa ngi koy wax ci télé bi foofa ngay xam ne yonent bi moo ngi fi ba léegi waaye yonent bi manul dem su demee nu muy baaxee yonent bi dee na rek jeex na waaye moo ngi fi li wér mooy moo ngi fi lii ay xadis lay wér ñu jàng ko ci téere siira yi te kutubu siira yi wér yi indi nañ xadis bi ne Seydina Ousmane nee na yonent bi woo na ma ci fenêtre bi ne ci moom laay ndogee ji damaa woor yaa ngi dégg de su nekkee nag yonent bi moo ngi fi nag nit ñi nañ ñu may jàmm ku fi nekk kay daje ku fi nekk jox ko wirdu ne ko lii man maa la ko jox xam nga lii seen problème mooy Cheikh Tidiane nan lay dajeeg yonent bi te yonent bi génn àdduna junni at ak téeméer ak juróom fukk soo dajeeg ñoom masala bi lañ lay njëkk wax gis nga ci damay wax gars yi képp koo xam ne rek dangaa gëm ci sa xol ne yonent bi dee na jeex na soo xoolee sa bopp da nga fekk yow dangaa dee waaw nit dana dee nag di dox ci kaw suuf annaasu sinfaani mawta fi hayatihim wa axaruna bi badnil ardi ahya nit ñi ñaar lañ rek ñu dee di dox ci kaw suuf te fekk dee nañ bu yàgg ñeneen ñaa ngi dund waaye fekk ñoo ngi ci biir suuf si suul nañ leen depuis 1000 ans waaye ñoo ngi dund nit ñi ñaari façon lañ ku dee di dox kooku nag mën na wax yonent bi dee na comme que moom dafa dee ku dee rek lay gis mën na wax yonent bi dafa dee parce que moom dafa dee di dox ñaari nit rek am ku dee di dox ci kaw suuf te fekk dee na bu yàgg ak koo xam ne moo ngi dund fekke moo ngi ci biir bàmmeelam depuis ay téeméeri at ay juróom fukki rek ak fanweeri at yaa ngi dégg de yaa ngi sa bàmmeel fekke nag yaa ngi dund Seydina Ousmane ibn Affan bañ koy rey mu ne leen yéen a ngi may rey waaye maa ngi leen di yégal benn affaire ñu ne ko mu ne su ngeen ma reyee dootu leen daje mukk ci benn xalifa ci xalifa yi jullit ñi ngeen di jàkkaarloog ay yéefar di xeex ak ñoom ba abadan dootu loolu Seydina Ousmane wax yéen a ngi may rey waaye su ngeen ma reyee xam leen ne du ngeen musa daje mukk ala kalimatin wahida wa ala xalifatin wahidin ngeen di def mu waajaha ak mu jaaba kufaar di xeex ak ñoom abadan gis nga li Seydina Ousmane waxoon moo tax ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah gars yi da ngay wax ak ñoom rek ñu ne la kenn xamul xaybu ku dul yàlla waaw gars yi li ñuy wax ne fii wali yàlla bi kashfu nañ ko kii nañ ko dañuy fen kenn xamul xaybu xaybu ñaar la xaybun mutlaqun wa xaybun muqayyadun xaybu goo xam ne dañ ko joyal amul fu mu tàmbale amul fu mu yem boobu yàlla rek a ko jagoo moo xam lépp amul lu ko nëbb min al azali ila al abadi moom ci tiim dara fàddu ko ak xaybul muqayyad xaybu boo xam ne dañ koo tënk yàllaay xëcc dara ci xaybu jagleel ko benn yonenti wala benn waliyu yàlla loolu mën na nekk waxuñu waliyu bi xam na lu ne
waxuñu yonent bi xam na lu ne waaye am na lu ko yàlla jagleel mu xam ko ñoo ngi ko jëlee ci hadis yonent bi nee ne ittaqu firasata al mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah moytu leen njortog jullit su njortoo dara yaakaar ko la plupart noonu lay mel ndax moo ngi xool ci leeru ko yàlla mooy firi ne yàlla dafa tibb ci xëybu jagleel ko ko lii gis nañ ko ci Seydina Umar ibn Khattab moo ngi taxaw di xutba ci minbaru Madina bi di wax saariyatal jabal di wax ak ñoo xam ne digganteem ak ñoom ay téeméeri kilomètres la saariyatal jabal saariya wéerul ca doj ba balaa ñu laa gañe saariya nee ne dégg na wax ji daal di dem wéeru ca doj ba moo ko may victoire bañ ñëwee saariya nee ne man de damaa jékki-jékki rek di dégg saariyatal jabal xaw ma fan la wax ji jóge ñu ne ko ñun de dañoo jékki-jékki dégg Umar ibn Khattab ci kaw minbar bi ma saariyatal jabal ndekete diggante fii ci Madina ak waaja fam nekk ay téeméeri at ñoo ngi déggante te lii nii histoire yi hadith téere siira yëpp nettali nañ ko kon sëñ bi loo jotul yëpp bul wax kenn jotu ko loo amul bul wax kenn amu ko waaye nag gisuma yonent bi kon yonent bi kenn mënu koo gis ba ginnaaw bi mu génne àdduna wala boog xawma dara ci xaybu kon kenn xamul ci xaybu dara loolu du wax moo tax Seydina Ousmane la mu waxoon ne bés ni ki tey dootu leen daje ci benn xalifa loolu dëgg la ndax Ousmane ba mu génne àdduna Muawiyatu ibn Abi Sufyaan def ne na ki ñi rey Ousmane balaa ñoo joxanteeg loxo kenn mu nekk xalifa nañ indi ñooñu rey leen ba pare rey leen te moom liñ jàpp mooy Ali ci ñoo jara bokk est-ce que dégg nga xam ne kon moom li koy arrangé mooy ñu rey Ali moom mu nekk xalifa parce que ginnaaw Ali kenn sësul ku dul moom ndax Xasan moo nga fa waaye Xasan nekkul nitu fitina Xasan nekkul nitu xeex ba yoon Seydina Ali ibn Abi Talib ba muy génn àdduna dafa woo Xasan mu ne ko su ma génne àdduna bul rey kenn lu dul ki ma rey mooy Abdurahman ibn Muljam kooko rey Seydina Ali ibn Abi Talib ñoom ñett la ñu woon xawaari yi yooyu nga xam ne ñoom ñett la ñu woon dañoo complot ginnaaw bi leen Seydina Ali jëfee jëm leen jëf ca yow ma Nihrawaan benn xare la boo xam ne Ali ibn Abi Talib kum dajal yóbbu la àlaxir def leen a rey leen parce que ñoom dañoo jékki-jékki ñu ne gëmatuñ xalifa benn xalifa du am Seydina Ali ne leen déedéet ummatu muhammadin il faut mu am xalifa gu leen di jiite di leen guide di leen dimbale loolu mënul ñàkk nekk ñu ne ñoom daal kii Seydina Ali daje ñoom ca Nihrawaan rey leen ba ñuy waaj a jeex ñu daw ñett ci ñoom daje kenn kaa ngi tudd Abdurahman ibn Muljam keneen kaa ngi tudd Barak ibnu Abdillah keneen kaa ngi tudd Amr ibnu Bukaar ñett ñii ñoo daje ay sang lañ ci xawaari ji ñu ne ñu waxtaan seen diggante ñu ne ñun ñett kenn ku nekk na jël kenn diggante Aliyu ak Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ak Amr ibn al-Aas ñi ñooy kilifa yi kenn ku nekk na jël décision ne dina rey kenn mbir suñ leen reyee mbir mi jeex julli ñu nekk mu ne lii problème bi mooy kenn ku nekk day wax yaay nekk xalifa looloo indi problème bi suñ leen reyee ñoom ñun ñu noppaliku julli ñu nekk ci jàmm ñu d'accord ci loolu kii wax dana rey Aliyu kooku moom réussir na ci rey Aliyu mooy Abdurahman ibn Muljamin yàlla moom réussir bés pencum yàlla waylun liman shifaa'uhu xusamaa'uhu wa suuru fi yawmi alqiyamati yunfaxu tosxore ñeel na nit ki nga xam ne ki la war a ram mu ëllëg dimbale la moom moo la xaar foofu pour su ngeen ñëwee ngeen xuloo kanamuk yàlla ndax yonent bi ne Seydina Ali ba muy génn àdduna mu ne su ma génnee àdduna alxiquuhu bi uxaasimuhu inda allahi yawma alqiyamati yéegal leen ko ci man mu fekk ma fa ma nekk ñu dem ci kanamuk yàlla xuloo sa taalamu fi lxisaabi isa ltaqayna gadan inda almaliki mani zalumu sa taalamu da nga xam gadan inda alxisaabi ca xisaab isa ltaqayna suñ dajee ca kanamu ko yàlla yowma alqiyamati mani zalumu kan moo tooñ sa morom danañ xam sama digganteeg yow kan moo tooñ mu ne su ma deewee rek rey leen ko uxaasimuhu inda allahi tabaraka wa taala Seydina Ali ibn Abi Talibin waaja rey na ko waaye ba mu ñëwee pour rey Ali ca Kuufa ñoo ngi ko rey ca côté Fajar dafa ñëw gis benn jigéen Xataat ibnatu Shajinna jigéen ju yées ci jigéen ñi moo gën a rafet nag daanaka ca Kuufa dafa taaru lool ba ko Abdurahman ibn Muljamin gisee mu ne ko soxna si dama laa bëgg pour nga nekk sama jabar soxna si ne ko condition la mu ne ko ban ak ban mu ne 3 junni nga jox ma mu ne loolu du problème nga jox ma jaam gu may liggéeyal jaam ji góor mu ne ko loolu du problème nga jox ma jaam ji jigéen goo xam daf may xalamal may déglu mu ne ko loolu du problème mu ne ak nag bopp Seydina Ali nga reyal ma Ali ndax Ali moo rey sama baay ca Nihrawaan du ma kontaan ci àdduna lu dul ñu indil ma bopp Seydina Ali waa jooju ne ko yow nag bëggoo sëy bi mu ne ko mu ne ko waaw parce que mu ne su ma reyee Ali imma ñu rey ma avant sëy bi wala ñu rey ma ginnaaw sëy bi te ñaar yëpp benn sottu ci
mu ne ko suñ la soo reyee aliyu loo daj ci àdduna jar na ko ndax sa cëra nga ca yàlla tegu ndax yow yaa rey aliyu loolu la wax dafa jàpp ne liggéey gis nga àdduna yàgg na jaxasoo kii nii jóg pour rey aliyu dafa jàpp ne aliyu yéeféer la waa ngir yàlla ku toll ni Seydina Ali ibn Abi Talib bi nga xam ne ñépp moo leen njëkk ci lislaam sabaqtukumu ila l islaami turran sabiyan ma balagtu awaana xulmi yéen ñëpp maa leen jiitu ci lislaam musuma sujudal xërëm Aboubacar ak li muy baax sujudal na lu dul yàlla Umar ak lu muy baax sujudal na lu dul yàlla Ousmane ak lu muy baax sujudal na lu dul yàlla Ali ibn Abi Talib yonent yar ko ba mu nekkee xale ba màgg ba yonent bi taxaw ci xadiiru xumbin di wax man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu képp koo xam ne sa kilifa laa sa sang laa Ali ibn Abi Talib mi sa sang la mu ne Ali ibn Abi Talib xamal ne yàlla bëgg na la moo ko seedeel moom yonent bi moo ko seedeel Seydina Ali ibn Abi Talib ba benn bés mu ne ko ataarifu ashqal awwalina xam nga ki gën a bon ci ñu njëkk ñi mu ne ko xaw ma ko mu ne ko xam naa ko mooy kan Aliyu neen aqiru naqati samud ki rey gëleemu samud gëleemu yonent yàlla saalih mooy Quddaaru ibnu Saalifin ki reyoon gëleemu yonent yàlla saalih bi kooku moo gën a bon ci ñu njëkk ñi yonent bi ne ko wax nga dëgg waaye est-ce que xam nga ku gën a bon ci ñu mujj ñi mu ne ko déedéet mu ne ko man yuxaddibu lixyataka bi dem mu téye ci sikkin bi mu ne kii taqal sikkin bi deret bés bañ lay rey mu ne kooku gën a bon ci ñu mujj mooy Abdurahman ibn Muljam alayhi summa alayhi dahra muttasilan la ainullahi israaran wa ilaana waa ji ne ne alayhi yàlla nekk ci moom summa alayhi dahra muttasilan yàlla nekk ci moom ba adduna jeex muttasilan fekke daa jokkoo la ainullahi rëbbaa ngi yàlla gi waxul laanatu mais la ainullahi israaran wa ilaana inni la azkuruhu yawman fa alanuhu diinan wa alanu xattaanan wa imrana mu ne ma dama koy xalaat benn bés ma daal di ko rëbb ndax moo rey aliyu ku rey aliyu kooku kenn gënu ëpp ko bàkkaar ci kaw suuf kooku day dafa taxawaayu ki rey yonanti waaw parce que Ali ibn Abi Talib moo ngi génn adduna xeetu yonti yàlla Muhammad yëpp a ko soxla Ali ibn Abi Talib ba muy génn adduna xeetu yonti yàlla Muhammad yëpp a ko soxla xam-xam gi wiraasa gi wilaaya gi te moom moo jur ahlul bayti njabootu yonent bi ci moom la génnee Seydina Ali ibn Abi Talib nga xëy benn bés rek ku toll nii moo ngi nodd di wax asala côté fajar dégg nga jël sa jaasi boo xam ne da nga ko posone weer daal di ko dóor Seydina Ali ibn Abi Talib mooy jàmbaarul islam goo xam ne waa ji def ne ala innama al islaamu lawla xusaamuhu ka atfati anzin aw qulaamatu zafiri ala innama al islaamu l'islam gii nga gis ni ak fi mu yegg lawla xusaamuhu su nekkuloon jaasi aliyu ka atfati anzin dem joor béy aw qulaamati zafiri wala boo xollitug wee ngay xolli sànni wala béy bu dem àll fële dem àll yi mu ne su nekkuloon jaasi aliyu konoon noonu la l'islam ne kooku nga xëy benn bés rey ko nga taxaw ci lan nga ne ki nga rey yéeféer la yow yaay jullit loolu moo gën a doy waar ci adduna bi te gis nga gaa yi fii nii nga gis ni ñuy reyaat tanzimul qaayida dañuy nekk ca Yaman ñoom dañoo jàpp ñoom rek ay jullit dawlal islamiya mooy Daesh dawlal islamiya fi Iraq ko Sham dañoo jàpp ne ñoom ñooy jullit ci kaw suuf soo gisee Boko Haram ñoom sax dem nañ ba ne ku jàng français ak anglais yéeféer nga xool ndeysaan xataa bi ku jàng français ak anglais yéeféer nga mooy Boko Haram ah xam nga lii nii soxla nañu tasxiix al mafahim dégg ñi defaraat ko waaye yàgg naa ñaaw nag parce que ki jàkkaarloog Aliou ne yéeféer la dama koy rey te nga jàpp ne soo ko reyee yaa am nga ajjana ba mu ko reyee am na ci mbokkam mi ko wax inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu awfal bariyati inda allahi misana ki rey Aliou mooy Abdurahman ibn Muljam la azkuruhu yawman man dama koy fàttaliku fa ahsibuhu ma yaakaar ne moom bés pencum yàlla awfal bariyati inda allahi misana moo gën a mat peese bés pencum yàlla suñ dajalee ñëpp balance am mooy gën a diis ci yiw yi mooy njëkk a dugg àjjana waa ji ki woy li moom day jàpp ki mu rey kooku yéeféer la mais suñ demee ba jàpp Seydina Ali ne yéeféer la xamal ne loo gisati ci àdduna lu dara man de mënumaa gis lu ma jaaxal naam mënumaa gis ci àdduna lu ma jaaxal comme que gis naa ku jàppee Seydina Ali yéeféer ba rey ko jàpp ne yéeféer la rey rajulun mata halla shaja fi halqihi lam yaxmisanhu li ayi uznin fi dunya lam yabqa fi dunya siwa ma rituhu dara desul ci àdduna la dug loo xam ne gis naa ko pare naqari foofu la tàmbale rajulun góor la goo xam ne mata halla shaja fi halqihi saa bu naqar wàccee ci dënnam lam yaxmisanhu du ko déy mukk li ayi usnit nopp bu mën a doon fi dunya ci àdduna waaye day tëdd nelaw ak naqar gi ba bés ba mu yeewoo mu xam ne àdduna yàgg naa ñaaw ndax kenn musul gis ku jàkkaarloo ku tolli Seydina Ali rey ko nga ne yéeféer nga rey xoolal ñiy jàpp Seydina Ousmane ibn Affan yaa ngi dégg ak lim leen wax
lu mu leen tegal rek ñu dindi moo tax foofu la musiba bi commencé na ci rey yàlla dafa fonk doomu aadama surtout ma deretu wali yàlla surtout ma deretu sahaaba yonent bi moo waxoon yaa Umar baynaka wa bayna alfitani baabun yushiku an yankasir yow Umar sa digganteeg fitina yi sa digganteeg problème adduna yi benn buntoo ci jaar léegi yaakaar naa buntu bi dam te su dammee rek fitna yi jóge dugg Seydina Umar moom bañ ko reyee Abu Lu'lu te ba mu ko reyee mooy shahidul mihrab kii di shahidul daar yaa ngi dégg kii di shahidul mihrab mooy Seydina Umar Abu Lu'lu te rey ko ci mihrab bi ku ma rey ñu ne ko du jullit de yéefe la mu ne alhamdulillah dama daan ñaan nekk shahid comme que ku ma rey du jullit rek sant naa yàlla foofu la problème yi commencé foofu nag la problème yi commencé ba tey rey yi mënul dakk nii la adduna bindoo parce que ñan ñoo gën saaba yonent yi su nekkoon ne kay nit dana gis leer bi convaincre ko mu jub gëm su nekkoon ne leer ak mbaax ak jub rek sans bu amee ñëpp mel nañ war a mel konoon ña dundoon ak ñoom Seydina Umar ibn al-Khattab konoon duñ jël seeni jaasi namm ko jàkkaarloo ak ñoom Seydina Ousmane dañ leen Umar wala Ousmane wala Ali te dañ leen di rey kenn mënul am mbaax bu gën mbaaxu Ali kenn mënul am tey ci adduna bi mbaax bu gën mbaaxu Ousmane kenn mënul am mbaax bu gën mbaaxu Umar te teewul la amoon am kon nag waaraate rek moo des ak wax ku yàlla may usnan waayatan nga dégg waaye wala tatadaabaru bu leen di dogo wala tatadaabaru bu leen di wanante ginnaaw wala tataqaata'u bu leen di dogoo gis nga ba waajaree kii Aliyu ma yeggali ñett yi waa ji tudd ñett lañu woon waa ji tudd Amru ibnu Bukaar moom dafa demoon Égypte pour rey Amru ibnu al-Aas keneen ki tudd Barak ibnu Abdullah dafa demoon moom pour rey Muawiyatu mi nga xam ne moo doon xëccoog Aliyu xilaafa bi Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan doomu Abi Sufyaan la baayam macha allah fi ngandi la bokkoon sahaaba yonante ki demoon pour rey Muawiya def ko dóor jaasi ci pooj bi waaye rey ko dafa mooy Muawiya daw moo tax nee nañ ginnaaw gi amul doom parce que sidit njur gi googu dafa dagg mu ne jàpp leen ko ñu jàpp waa ji mu ne bu leen ma rey ma jox leen xibaar bu neex Muawiya ne ko ban xibaar mu ne rey nañ Aliyu suñ ko reyee de dinaa la bàyyi xam nga dafa jàpp ne Aliyu noonam suñ ko reyee su wéree xibaar bi su wéree ma bàyyi la su wérul nag danaa la rey mu faju moom ba wér mu ne najawtu wa qad balla al maradiyu sayfahu min ibni abi seykhil abatihi taalibi najawtu man raw naa wa qad balla al maradiyu mooy Abdurahman ibn Muljam ki rey Aliyu booba kooku tooyal na sayfahu jaaseem min ibni abi seykhil abatihi taalibi min ibni abi taalibin waaye nag seykhil abatihi bi badal la def ko ci roof ci diggante mudaafu ilay bi ñoo ngi koy jàng ci alfiyatu ibnu malikin min ibni abi taalibin re man mucc naa waaye booba waa ji tooyal na jaasi ji ci ibnu abi taalib mooy Ali mu ne nag min ibni abi cheikhil abatihi taalibi cheikhil abatihi mooy seen màggetug Makka ba mooy Seydina Abu Taalibin mooy waajuru Seydina Ali ibn Abi Taalib mu ne man dee mucc naa waaye waqad balla al maradiyu sayfahu min ibni abi cheikhil abatihi taalibi booba rey nañ Ali ibn Abi Taalib waajale fële Amr ibn al-Aas moo nekkoon buur ba xalifa bi foofu ci Égypte dafa waroon dem jiite julli fajar biir buy métti téye ko mu yónni Xaarijatu ki jiite armée bi pour mu dem jiite jullit ñi Xaarijatu ba mu demee di jiite waaja ñëw waajooju ma leen doon wax Amr ibn Bukaar daal di ñëw ci biir jullit ji rek xam nga kenn ku nekk ci ñoom sooy bëgg a rey sooy bëgg a rey nit ki da ngay wax alxukmu lillahi laa laka ya aliyu bi muy rey Aliyu la wax atte bi yàllaa ko moom moomoo ko kii bi muy rey am Muawiya def bi mu koy dóor def ko ne alxukmu lillahi laa laka ya Muawiya atte bi yàllaa ko moom moomoo ko maanaam ñoom dañoo bëgg atte gi ñu teg ko ci loxol yàlla ñoom ñu génn ci kii tamit bi muy rey Xaarija dafa xàcc jaasi ne alxukmu lillahi laa laka ya amru ndekete dafa yaakaar amru ndeke Xaarija la mu dóor ko rek rey ko ndeysaan waa ji di jooy nee na fa laytaha is fadat amran bi xaarijatin fadat aliyan bi ma shaat min al bashari ndogalu ko yàlla yi bañ sauvé amru jël Xaarijatu jëndee ko ñu rey Xaarijatu amru mucc
waroon nañ sauver Aliyu bi ma shaat min al bashari kuñ soob ci mbindeefug yàlla bi ñu jël ko rek taxawal foofu ñu rey kooku Aliyu daal di mucc waaye nag ndogalug yàlla yàllaay def lu ko neex waa ji ba mu dóoree Aliyu yu ko ne wallahi fustu géñ naa ci yàlla texe naa nii la ko yonent bi waxee woon géñ naa ci yàlla texe naa loolu la doon Seydina Aliyu di woote bañ yóbbu ko kër ga ñaari fan a ci tegu ñoo ngi ko dóor jaasi ji ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor te moo daje woon ak Badar mu tombe guddi àjjuma lañ ko dóor jaasi ji mu ne wallahi fustu géñ naa ci yàlla texe naa géñ naa ci yàlla texe naa ñu yóbbu ko ca kër ga ñu yaakaar ne Aliyu dara jotu ko ndax njàmbaar gi mu ne wa tajalludi li shamitina urihimu anni li raybi dahri la atada'da'u wa iza almaniyatu anshabat adfaraha alfayta kulla tamimatin la tanfu mu ne wa tajalludi li ngeen di gis ma dëgër ni nekkul ne jaasi ji méttiwul de dugg na ba ci yuur wi te dañ ko posone weer ndax def ne su ma dundee rek waa ji ne ko nga dund kon ma ne jaasi ji yaa alaku waajee koy wax de waa ji ko rey nga dund nga wax kon ma ne jaasi ji yaa tos ko rek samamtuhu shahran weer naa koy posone ba am ku ne ko kenn ci doomu Seydina Ali yaa ngi wax ak amirul muminina mu ne su ma xamoon ne amirul muminina la ma gëm ko konoon dama ko dóor jaasi ji gëw ma ko te gis am na ñoo xam ne dañoo ñeme dee waaye nag mbir mi fii lancement la rek Abdourahmane ni mul jamin bés pencum yàlla Ali yi mooy taxaw ci buntu siraat mooy téye laissez-passer yi kuy jàll siraat yonent bi ne Ali yi moo lay bindal laissez-passer te yaakaar naa Abdourahmane ni mul jamin bu boobaa dana soxla jàll siraat pour bëgg a dugg ajana ñu xool nag ndax foofu dana jàll wala du jàll waylun liman shifaa'uhu xusamaa'uhu wa suuru fi yawmi alqiyamati yunfaxu kon wala tatadaabaru bu leen wanante ginnaaw wala tataqaata'u bu leen di dogoo wa kunu ibadallahi ixwaana xirfati xam nga bàyyi ñet yi jumla yu mel ni def ko indi ci siiga bu gën a rafet téere bii ni ñoo ngi koy jàng waaye firiwul ne moom moo gën a neex wala gën a rafet téere bàyyi ñesi yu bàyyi ñoo dàq bépp téere buñ def ci tariqa bi yaa ngi dégg ak ci diine l'islam yu bàyyi ñoo ko dàq léegi nag lii nii balaa ñoo wax rek ñun ñi dañoo yem ci téere bàyyi rek di ko firi dañu firi téere ñoo xam ne nekkuñ téere bàyyi suñ pare jël téere hadis sax daan nañ fi firi muxtaarul ahadis ak yu mel noonu waaye ñun suñ doylu woon tamit ci téere bàyyi yaa ngi dégg li ñu war a am dañ koy am te fekkee yooyu gën a neex sax yooyu gën a rafet fii ni gis nga jumla yi ni bàyyi ñes radiyallahu anhu moom ko tëgg-tëgg yi gën a rafet yoo xam ne soo gisee di waaj de wala tatadaabaru wala tataqaasaru ba xool yu bàyyi rek da ngay xam ne dangaa war a sant yàlla bu baax parce que dégg nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam yaakaar naa amuñu 30 minutes baax na kay ñu barkeelu rek dafa am ñu bëgg a dem incha allah xaaral ma continuer ay bayt tuuti rek pour kii bi avancer tuuti téere bi ndax suñu toppee mu ne kazaaka taawanu na ngeen dimbalante alal birri ci yiw wa tuqa ak ragal yàlla wala tataawanu bu leen dimbalante ala fi'li sawati ci jëf yu bon na ngeen dimbalante ci jëf yu baax waaye bu leen dimbalante ci jëf yu bon tahaadaw dee leen yónnente addiya baynakum tahaabu ngeen bëggante baynakum seen diggante dee leen yónnente addiya lii yonent bi daan na ko def sahaaba yi daan nañ ko def seen diggante te duna kulfatin ci lu dul jafe-jafe wa aatu jox leen li muhtaajin miskin ku soxla jox leen ko law shiqqa tamrati doonte xaaju tàndarma la mu ne ku yelwaan wala ku soxla ku yittewoo wala miskin na nga fekke jox ko dara doonte xaaju tàndarma la loolu tamit yonent bi wax na ko ci hadis lii nii yëpp ay ahadis la woy fii daanaka mu ne daul xilla bàyyi leen kiñaan ak noono baynakum seen diggante wa kulla darina teg bépp mbañeel wala tuhmilu bi leen joyal xaqal ixaa yi aqe mbokk bi day atin ci sànk ko bu leen sànk aqe mbokk xaritoo ak xamante ci yàlla fa man daya al xuquqa képp ku sànk ay aqe yublaa dañ koy nattoo bi day atin ci sànk képp ku sànk aqe yàlla yi wala aqe tariqa wala aqe faydu mbokkoo ak xaritoo ak àndoo ci yàlla def lay nattoo rek sànku wa zaaka loolu imtihaanun nattu la min ilahi lbariti jëlee ko ci yàlla borom bindeen li zaaka loolu moo tax xuffat wërale nañ jannatun bil makaarihi ci yiñ bañ ajana yi ko wër mooy yiñ bañ waaw mooy bul sàcc bul lekk lu lewul yaa ngi dégg de deel julli deel woor xam nga yooyu métti yooyu moo wër ajana kama xuffati jahimu comme ni safara ni wëree safara aydan bi shahwatin ci ay bànneexu bakkan xam nga ay njaalo yooyu da yóbbu ni safara yaa ngi dégg de yooyu ay shahawaat la
yaa ngi dégg de ak nga mën a woor weeru koor amoo ngànt ngay lekk di naan yooyu tamit yooyu yu mel noonu lañu wërale safara comme bi nga xamee ne àjjana yu métti yi lañ ko wëral kon loolu moo tax yonent bi ne ajaban bi qawmin yadxuluuna aljannata bi salaasil maa yéemu ci ay nit yoo xam ne ñoo ngi dugg àjjana waaye dañ leen a chaîné ba ñuy dem di dugg àjjana mooy jullit ñi chaîne yi mooy liñ la tere defal bul def defal bul def mooy chaîne yi si soo toppee ci yooyu nag nga dem ba ne sarax ci biir àjjana yonent bi ne maa ngi gis gaa yi ñoo ngi leen di chaîné waaye ñoo ngi dem àjjana wa firru min ad-da'wa mu ne moytu leen ad daawa wootu wala tantamu laha bu leen askanu ci wootu ay maqaama yoo xam ne yeggoo ko wa qulu wax leen daal ñun abidullahi ay jaamu yàlla lañ adnal bariyati ñoo gën a néew ci mbindeef mi maqaama doylu leen ci loolu wala tasdaru bu leen woyofal abdan jaam ala ayi xaalatin ci bépp xaal yakunu alayha gum nekk ci moom bul gis nit rek woyofal ko ak bépp xaal gum mën a nekk fasgalu na ngeen yittewoo bi xuwaysati seen mbiru bopp ngeen bañ a gis nit di ko ŋàññi wala di ko tuuteel kon ñu yem fi après pour loolu ma def ko pour téere bi mën a avancer suñu toppee firi bu yaatu téere bi du gaaw a kii daal sallallahu alayhi wa sallam